Voilà sama gars yi encore une fois seen série Bété Bété chronique leçon de vie tey nag ki nga xam si ne moo di Djibo Thiam gis ngeen ko ak ki nga xam si moo di maamam teg na stratégie ba génn mere bi comme baayam mere woon mu génnaate ba si du ci wan ne maamam kët bëggum nga di ma mere te macha allah nag affaire bi dafa doon acte boo xam si dafa nice bi ko si daan dafa ma neex trop ndax nit ki dafa neex tey jii ki nga bëgg mu nekk sa biir xol muy sa paana yar la ba nga màgg bu la bëggee mere nga bëgg di ko seetaan rek ba nga bëgg di tongoo ak moom du baax ci yow te neexut amul njariñ tey nag noo mën a def ba jubóo ak moom stratégie bu mu laaj nga teg ko ba jubóo ak moom day nice day rafet moo tax daal tey ji leçon la boo xam ne si ne Djibo Thiam dóor nañu ko maanaam sa waajur ma ak du wante xew xoolal ban yoon nga ko mën a jaar ba jotaat ci moom mais bu nangu mukk di tong ak moom wala nga koy jaay fulla wala nii naa mel su ma mënee bàyyi rek mën naa ko bàyyi ndax en général dafa nekk kàddu yoo xam ne si da koy gis ci ñun jeunesse yi dangay am ak sa problème say parents ñu mere la nga ne comme que moom ma jur man maa muñ wala moo ma yar man maa bàyyi rek man dinaa ko jéem a bàyyi du ma ëpp fula te loolu amul sens say waajur lañ lépp lu mën a xew buñ la tooñee ak boo leen tooñee fexeel ba jubóowaat ak ñoom voilà parce que xëyal ba jubóowaat ak ñoom parce que sa njariñ rek la say waajur moom koo xam si ne moo la yar ba nga nekk xale ba léegi bañu la dara kooku moom bu la meree xamal am na lu ko naqari kon yow mi nga xam si ne xale nga te xam am foo jëm lu bari di si la sa dund nga war a am ay njaboot fexeel ba xool nooy kolewu ak say parents lu mu jar nga def ko moo tax tey bi Djibo Thiam tegee pièce moom vraiment dama am satisfaction lool ci lu mu def yaayam it jàppale ko ci doon actrice gis ngeen ko joué lu neex carrément xale yi def na ñëfi mag te vraiment loolu la ak mbokk lu koy defar moo gën lu koy yàq képp koo xam ne si ne am nga problème ak say parents xoolal système stratégie lu mu laaj defal lu mu laaj defal bu jëlee da nga xëy ma feebaru ci biir kër gi daanu crise lu ne nga dugg ci defal fexeel ba yow da nga jotaat say parents ndax nit ki amoo lu gën a rëy say parents vraiment ndax it waajur moom ni ñu koy waxee rek ci société bi doj la doom nen la loolu nag bi ñu ko waxee mooy que ni tey jii say waajur buñ dalee sa kaw gaañ la mu gën a yomb yow nga dal seen kaw gaañ leen ndax ñoom yàgg nañ ci dund gi xam nañ lu bari loo xamul kon te yow xale nga xamagoo lu bari loo xam ne mi ngi sa kanam kon li gën mooy ñoom bu ñu dalee sa kaw reculer xool nooy def ba jubawaat ak ñoom boo dalee seen kaw reculer tuubaat àndaat ak ñoom vraiment gars yi daal doon na acte boo xam ne acte bu naaj la sama xol seet na ci doon moom mënu ma ko woon a ñàkk partage ak yéen bëgg naa nag ngeen wax ma ci commentaire yi naka ngeen gisee acte bi Djibo Thiam def képp koo xam ne si am nga satisfaction nag wan ma ko kër ci commentaire yi ma xam ne carrément acte bi bokk nañ ci bëgg te doon na lu rafet doon na lu nice bu dee ko bés nga seen bi nag maa ngi lay invité nga abonné like vidéo bi bu baax a baax publicité yi bi dawal ci vidéo bi rek bu leen koy seetaan bu leen sappe yëpp seetaan leen ci benn maximum ndax loolu mooy may seen bi doole sama gars yi jaa ngeen jëf sama waa team del di leen ñaanal yàlla mi am jàmm ndax comme jàmmal nga am jàmm yàlla nañu boole jàmmal ñun ñëpp jaa ngeen jëf sama gars yi